Zina Omar Gueye lañ ci àndal. mbokk yi leer na naññi ana ñi ko doon werante naan dina ko def wala du ko def moom kooku la di président Macky Sall def na ko waaye na mu ko defee moom moo ñaaw Walf Quotidien ne ca bitim réew la dem di fa déclarer candidature am ci atum 2024 Macky ne moom ak candidat la loolu nag di guleet fii ci mim réew di Sénégal ñu fal ab président de la République mu bëgg a fal waat dem ba bitim réew di ko fa waxee pourtant atum 2012 bi ñu koy fal fi loon ko falee ci réew mi lu tax mu dem ba bitim réew di ko fa waxee moom kooku la di président de la République élection yooyu li mu jëm Walf Quotidien nee na dina ko gagné teg ci nag am na ay pexe ak i feem yoo xam ne da koy teg ngir mën a gagné yooyu la élection ci atum 2024 moom ak i gaayam nee na dañuy des ci réew mi waaye defin wi ak doxalinam Walf Quotidien ab toj bu rëy la Macky Sall defati comme ni mu ko tàmmee di def mooy bëgg lii di troisième mandat réew mi Quotidien ne président Macky Sall ca réewum France la waxee yooyu la kàddu ci yéeneem ana ñu doon wax naan Macky eggagul ci naan day ut mandat am déet mu mel ne jamono yi bu doon ni day yoot wala muy yoxosu egg na te ndamam wóor na day gagné kon nee na nanu dox rek tegu ci yoonu ndam loolu la Macky wax le mandat ne ku wax feeñ ci mbiri troisième mandat ñetteelu candidature boobu la yéene kaay bi di l'info na Macky ma ngay teg ay jéego jëm ca critique ne loolu lépp la muy dëggal mooy sunu président yi waxet da leen a yomb maanaam yàbbi sexaar di def ay crimes yi rëy crimes yooyu le bokk na ci crime bu Karim Wade loolu na ko yéene kaay bi di Le Quotidien waxee na li jëm ci candidature bu Karim Wade ak révision procès loolu nguur gi taxaw na ci tem ngir mën a delloosiwaat Karim Wade ci géew gi gaay ma jëmbal jaañi jox kàddu ki di Mimi Touré na sénégalais yi lu toll ci téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ci ay milliards ci kopparu CFA yi ne Karim Wade Dakar sàcc dafa mel ne moom la ñu fas yéene rasal loolu nag doon alalu sénégalais yi ginnaaw ba nu attee Karim Wade ni dafa fob sunu alal la Tribune ne mi Karim di Khalifa Ababacar Sall léegi dil bi leer na aaya ba daanu na mooy dialogue bi yépp lan doon duutal mooy bëgg leen a boole ci mbir mi te tey jii mbir mi leer na dialogue bi dafay wane ni justice amul njariñ ci biir réew mi ndaxte ñaari sàcc yoo xam ne da leen a jàpp loxo ci poos xëy tëj leen ci kaso bi xëy bàyyi leen seetal leen wicc naan leen mën ngeen dem élection ngir jiite réew mi mu doon ay milliards yoo xam ne rasal nañ ko te nag dafa fas yéene naaw dem yoonam di milliards yi ñu doon toppee ki di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall ginnaaw dialogue boobule évidence na li doy waar ci boobule dialogue mooy ñaari cas yi ñu doon jiñ sàcc ci réew mi ñoom ñaar ñëpp mën nañu doon candidat waaye kii di Ousmane Sonko moom dañu kaa nar a sacrifié di jëm nag ci mbiri Karim Wade ak réforme yi ñu def ci CREI ngir mën a bàyyi Karim Wade mu doon candidat yéeni kaay bi di source aané dialogue bi rek la ñuy taafanto waaye avant dialogue bi jëloon nañ ay dogal ngir mën a fexe ba Karim Wade doon candidat woon nañ ci ay expert bañ jox lañ ci seenu xalaat kon dialogue bi mooy loo xam ne rek dañ ko doon lewalee lii di candidature bu Karim Wade waaye rapport bi di wayndare jëm ci dialogue boobile yéeni kaay bi di source aané samedi incha allah lañ ko fas yéene jébbal njiiti réew mi président de la république loolu nag li ko indi mooy suñu démocratie la ñu salfaañe niñ ko salfaañee ci nguurug président Macky Sall loolu mësta am ndaxte ay kàngam ci wàllu ku yoon ñoom ñoo yëkkati seen kàddu jaare ko ci yéeni kaay bi di yor naqarlu ni démocratie bi salfaañoo fii ci réew di Sénégal ak nu nu soofantale ak yelleefi doomi aadama loolu nag li koy dëggal moom mooy plainte bi Juan Branco def ca cour pénal international ak ca réewum France jëmee ko ci njiitu réew mi président Macky Sall général Moussa Fall ak Antoine Félix Diome ministre de l'intérieur ba mu faloo ba tey jii li faatu ci ay bakkan bari na moom ministre de l'intérieur lu toll ci juróom fukki doomi aadama yi ne faatu nan ci yéene kaay bi di yor loolu war nañ kaa lijjanti ndaxte lu toll ci ñeenti junni ak juróomi téeméer ci ay élément di ay preuve leer ci ni ñii li leen ji ñoo ko def ak téeméer ak fukk ak ñaar ci ay suspect ñoom ñëpp dina leen yóbbu ca cour pénal international kalaame leen ak réewum France ngir nag ñu wax ak ñoom ndaxte nag li faat ci bakkan ci réew mi bari na ci yéene kaay bi di l'info crime contre l'humanité la Juan Branco di toppee Macky Sall Antoine Diome ak kii di général Moussa Fall ci juróom fukki doomi aadama yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci réew mi te boobaak tey kenn leeralu ko moo tax Juan Branco teg leen ay bët ci yéene kaay bi di Walf Quotidien ñii di waa FRAPP France dégage ci yéene kaay bi di yor ne duñu yem ci loolu le même procureur sax ñi ngi koy teg gët ngir xool lan moo cay loxoom manifestation yi ñu bëggoon a amal ci mim réew di Sénégal yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne ci diggante ajuma ak dimanche lii di préfet aaye na ko blocus bi nu bloqué Ndakaaru loolu kay ñi ngi ko ay wéyal Yewwi Askan Wi ak plateforme F24 ñoom ñëpp préfet Mor Talla Tine confiné leen gaynde gii di Aliou Cissé yéeni kaay bi di Stades fësal ko ci xëtamu njëkk Aliou Cissé ginnaaw duma yu nu duma Brésil ca Portugal talaata ji ñeenti bal ci ñaar moom Aliou Cissé di gën di dugg ci taarix mooy ki njëkk a dóor Brésil doon entraîneur Sénégal mooy ki njëkk a qualifié ci coupe du monde ñaari yoon ñeenti at Sénégal jiite classement FIFA di ca nekk première yéeni kaay bi di Stades ne neexul ba neexul waaye Aliou Cissé mooy pay waaye li ma jaaxal mooy fii ci mim réew di Sénégal dañuy gis pay bi ba noppi naan ndaare bi moom moo gaaw. Wave moo leen